salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah siyaar. ñuy wax rek ñii di ñu seetaan bu ñu fàttee bés cloche bi mun a abonné si suñu chaîne waxtaan si xam-xam sëñ bi tey ñu bëggoon ñëw rek si ndigg buy metti. waaw ndigg luy metti nag li koy waral dafa bare lool sax ndax am na ci ñoo xam ne ci li leen yàlla nattoo ci ndigg luy metti mooy ñoom ci boppam seen wàllum cër mu yàgg am jafe-jafe ba ñuy gone ba ni ñuy jëmee mag moo waral seen ndigg li koy metti dafa yomb kooku nag dafa am lu ma koy digal li yomb di ut gëree su bëy mu seeyal ko mu seey mu ut diw bi ñuy wax diw olive mu boolee ko moom teg lépp ci naaj bi bàyyi ko bañ jaxasoo ba ruy mu bati ko di ko diw ci ndiggam incha allahu rabbi ndigg loolu dana ko ba te doon na loo xam ni bëri na ci jamono am ñoo xam ne nag yoo jàpp ni sëy bu metti moo leen koy def wala ni ñuy taxawee bu ñuy sëy baaxul day indi ndigg luy metti mooy taxaw di sëy mag ñi nee nañ day indi ndigg luy metti ndaxte doon na yoo xam ni doomi aadama bi yu bari war na ko bàyyi xel parce que yaramu doomi aadama ak machine dañoo bokkul day toll fenn foo xam ni nit ki ci boppam dafay war a xoddali yaramam mooy daf koy war a gën a defar ndigg luy metti ñàkk di fuddu dana ko def moo waral fuddu dafa doon lu naturel kon di ko def yaxi di tàlli dafay baax loolu te it nit it bu lay bës sa yaram bu mu di joggi si ndigg li di bës bu nekkee ci lal bu nooy la nga koy bëseeg loxo ndax doon na loo xam ni fa la dooley góor dëgg di daje mën a tas si yaram bi mooy bëñ rek gis nga ŋaam ni nga koy xeebee kuñ fa bàccee rek nga xam ni ŋaam jarut a xeeb dégg ndax doon na yoo xam ni siddi ya fa daje la ko indil jafe-jafe dafay yomb am ñoo xam ne nag insuffisance rénale moo waral seen ndigg li di metti ba jaaxal leen bu nekkee ñi nga xam ne nag insuffisance rénale daf leen yàgg dal wala mu leen sonal xooxu papaaya rek nañ koy jëfandikoo dana aar rein bi dafa am aliment yoo xam ne bu ko nit ki di alimenté woo yenn cëram yu am solo yi dana aar te di wax nag nit ñi ni ñuy jëfandikoo café Touba waxuma la café Touba bu ñu rax nag da ko nit ñi di jëfandikoo day aar rees ndax léegi hépatique yi dafa bari te it maa ngi wax ñi nga xam ne tey hépatique da leen a dal garabu hépatique gi pare na te it di wax ñi nga xam ne dañoo am hépatique nañuy moytu bu baax a baax di wax wala ñuy fóon seen jabar seen gémmiñ di dugg seen tuuflit di dugg ci biir gémmiñam ndax daf ko koy wàll rek waaye ba nga wér ba noppi ba mu faju ba wér dégg nga bu ko defee yooyu nit ki daf cee war a bàyyi xel bu baax a baax ndaxte doon na feebar yoo xam ni doomi aadama yi xeeb nañ ko waaye riyaay gi mu mën a yàq ak li mu mën a yàq ci yaramu doomi aadama fu lu ko nit misaal rek am na lu mu fàtte kon na si nit ñëpp di góorgóorlu bu baax da ngay gis nag mag ñi daan jël yaxu yeew di ko takk seen digg ngir ndigg luy metti baax na ci lool dégg nga képp koo xam ni sonal na ko lool sax boobaa bu ñëwee kër ga dañ koy jox fasu ndigg mooy ñi nga xam ne ndigg li dafa yàgg am koo xam ne nag mag moo waral ndigg li di metti jàpp suuf tànk ndeyjoor wala càmmoñ ba mu jaaxle ba foog ko ngelaw kooku rhumatisme la dégg nga mooy dikkee noonu arthrose it dina ko def waaye bu mu ci mënti doon garabu rhumatisme bi mooy faj arthrose waaw xam nga moo tax yal na yàlla barkeel te fayal ñu mag ñi saa su nekk loolu laay wax ñu koy ñaan yàlla barkeel te fayal ñu mag ñi dégg nga ndax bu nekkee arthrose wala muy rhumatisme
moom boo ñëwee moom nañ koy fajee dafa gàttaay goo xam ne sax nit mënula koo misaal fii. ndax nit ki bu ñëwee ndeysaan Adja bi moo tax nit ku nekk na nga ko àttee ni nga ko xamee. ndaxte waa ji dafa ñëw ndaw si dafa ñëw. expliqué ma jafe-jafe ma jox ko garabu rhumatisme mu jëfandikoo garab bi am lu ma deseel benn woykat bu siiw taw man du ma dégg musique mais man woykat boobu daf ma ay daraam daf ma safu ndax ni mu yàmbaree. woykat bu siiw mu dem si woykat bi am lu mu ko dimbali ci alali àdduna mu ñëw Adja bi toog naa lu yàgg nag gisuma ko faj naa ko bu mu biir ba mu dem bu yàgg waaye dafa am lu ma deseloon ci xaalis bi mu ko fajoon mu ne nag loolu daf ko xañoon jàmm xamul woon fu mu koy amee ci woykat bu siiw boobu la dem mu may ko xaalis mu ñëw fay ma ci ba mu ñëwee di ma ko jox ma ne ko teel mu téye xaalis bi ma ne ko demal du woykat bi li mu ko jox moo tax man ma dàq xaalis boobu déedéet xala bu ma xaalis bi ndax dama ko bañ dama ko waroon a jël maa ko mayaat. xam nga lu tax ma mayaat ko. du dara àdduna waaye na mu ko amee moo metti dégg nga. te woykat boobu bés boobu ñaanal naa ko yàlla gën koo yokk defal ko xéewal ak sutura. musuma neex man dama la koy wax. mais bés boobu moom neex na ma bés boobu. bés boobu la ma woykat bi xaw a neex na ma sax laay wax. waaw neex na ma mooy mën naa ko tudd sax. mooy Waly. moo ko sel moom la demoon Waly Seck ci ndaw si moom la demoon. mu yëkkati xéewal dimbali ko ndakate ndaw si li taxoon mu doon sonn dafa bëggoon maa mottali sama xaalis am na ñoo xam ne gor lañ même bu ñu amul dara. buñ la amee lee duñ am jàmm tant que fayuñ la ko. ay gor lañ am ñoo xam ne nag ak Sëñ Tuubaa dama cee am koo xam ndeysaan da ngay ree ba tas bu programme amee contrat war a signé ma xëy na mu dégg ma man faalewu ma looloo léegi mën nga ko faa gis suba ngeen ñaan nangam ak nangam def sarax mu faju gëñ nga ko gisaat waaw te mën na laa yore kat wala waaw nga gëj koo gis. am ab yaay bu néew doole dem di ñaani ji ngir am lum la fay mën a soulager wu. yaram xelam mën a sedd. moo tax mu ñëw di ma ko jox di expliquer ba noppi mën a koo teel ñaata la jox mën a ko jëlal kooku maa la ko may boo demee. nga wut ci ceeb nga defaral sa njaboot ndax sa jëkkër ba mu faatoo ba tey yaa yor ko ne loolu rek dèjà dafa métti. waaw demal te yàlla tax ndax ba mu pare ma ñaanal woykat bi parce que loolu rek tax mu cee bëgg. te lu nekk man dama koo xalaboon ci gàttal laa la wax moo tax nit bul ko àttee na nga ko gisee àttee ko ay jëfam. dégg nga waaw dafay am solo loolu te it di wax ni. yàlla na ko yàlla jubal moom moomu. ci garabu hépatite bi ngay wax ne ñëw na gars yi mën nañoo xam prix bi ñaata la. waaw hépatite bi nag mënuñ koo discuter fii. parce que li ma koy fajee moom daanaka dangay dee ba tas. waaw lu ma ne moo gën a seet ci garab bi waaye garab goo xam ne danga koy jëfandikoo te feebar ba ngay faju ji. di ci dem hôpital wallaahi doo ci am li sedd sa xol. te garab gi naturel ba noppi ni mu lay fajee gaaw. man kay lu leer laa lay wax. ñaari butéel yi boo ko jeexee bu jeexee bu la neexee dellu hôpital. docteur bu gis yow hépatite nga ñëw ma delloo la. mënul ne ñi ma ci faj ñëpp ñaari butéel mësuñ koo jeexal benn butéel bi boo ko amee dangay am jàmm. parce que doon na jàngoro joo xam ne li ñuy rey ci jamono ji te nit ñi dañ ko négliger comme amul sax. te amul te nit ñaa ngi koy wàllante te bàyyiwuñ ci xel. dégg nga. na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax na doon na jàngoro ju saay-saay joo xam ne li muy yàq dafa bari. te garab bi hépatite bu mu mënti doon da koy faj. beeg hépatite bu mu mënti doon. da koy faj ba mu wér. dégg nga. kon yooyu mooy faj wàllum hépatite kon na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax. waaye képp ku ñëw ci daara ji wala bi daañu la jàppale suñu kéem kàttan. waaw digg buy metti moom kii rek lañ ci ku soxla fas bi mu nga ñëw kër ga ñu defaral la ko. waaw fas bi sax yomb man 7 junni laa koy defee. waaye fasu ndigg bu baax la. dégg nga. ok adresse bi moom moo nekk noonu nekk benn bac wetu hôpital Yagmar suñ téléphone yi nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñuy wax ñii diñ seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi
di mën a am suñuy émission saa su ne commentaire yi tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.